وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور قل يا ولي يا قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. mbokki jullit yi ñu dellu siwaat fas yéene tàmbali li nga xamante ni tàmbali woon nañ ko sànq ñu fas yéene koo àggali ba tey te bañ a génn mbindum sunub sëriñ des ci rekk te jàng ko ba xam dayoo bi war ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam na lañ koy fonkee ak fañ ko war a teg. waaye sànq laata kuréel Tura bi di presté dikkoon nañ ci daraja yi nga xamante ne nii moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam am ak mboolem seen yonent yi nga xamante ni mës nañoo nekk ci ay tolof-tolof waaye naka la ñu def tawakkur def benn méditation bu ndaw ci alayhi salaatu wasalaam saa borom daal di leen teggil loolu ba mu set wicc waaye itam moom sunub sëriñ dafa indi ci yenn yi nga xam ne ay xasida la yu mu taalif yu si mel ni tey jii mawaahibu naafi wala sax jësbul xulóob ba ca biir yoo xam ne daf ci indi melokaan bi nga xam ne noonu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam meloon noonu la meloon te noonu la itam daan comporté woo digganteem ak nit yi ak digganteem ak ña nga xamante ne nii ñoo nekkoon ña mu daan séqal diine bi waaye itam nan la daa def yéeféer yi kon dinañ ci fas yéene àgg nga gis ni kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa doon koo xamante ne nii ku bañoon ki ab kéeféer la ak ku bokkaale saa borom moo tax jës bu ci biir a biir Sëriñ Tuubaa mi ngi wax naan xad kaana za tawassuti fil xaddi jaali suttuti walam yakun bi mufrati walam yakun bi aadami sunu sëriñ nga xam ni moo fas yéene buñ ko mënoon wax di tuub ci kàllaama yi nasaraan yi moo fas yéene décrire yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yonent bi moom dafa doonoon boroomu diggu doomu ci taxawaay maanaam njoolut woon ba ëpp gàttut woon itam ba ëpp taxawaay bu diggu doomu la yoroon waaye itam mooy ki nga xam ni mooy aji jot ci ay cëram yépp a jot dara manqué wu ko te nekkoon koo xamante ni itam nekkut aji ëpp ba ñu naan kii ab pata la dafa yemoon képp te nekkul woon itam aji xees bu nduroo bu jaxasoo ak ñuul nekkul woon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam di aji am yaram ba mu jéggi dayoo nekkul woon itam di aji rëy ay lex li am kay mooy moom daa doonoon koo xamante ne nii feeñ na te bàyyi ko askanu Seydina daa doon koo xamante ne nii dafa yemoon képp amut lenn loo xamante ne nii rax na ko doon na ko kawe lool doon na ko kawe képp nag ku bàyyi koo ci askanu Seydina Adama nekkoon na koo xamante ni moom alayhi salaatu wasalaam day sut képp koo xamante ni daa ànd ak moom di dox te jamono ju mu mënta doon nag te nekkoon na moom yonent bi di aji yaatu dënn te su daan ree dafa daan muuñ moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ñu doon ràññee la aji màgg la te aji rafet la ab doxalin ca jiiteem ga xeesam ga lu ñu jaxase la akub xonq maanaam weexul woon tàll aji am la ay yéen waaye itam am na ay mbaari bët aji yaatu la ba nga xamante ne nii képp ku jaxasoog moom naw ko waaye itam aji rafet la ak weex na lool te daa weex lool ay bëñ itam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam dan na muuñ sa gën gaa rafet ak gën gaa yëkkatiku muuñ ba nga xam ne moo dàq ca muuñ ya buy mel la xal ay bëñ waaye itam buy peppu ay niir te réewam boobu moom yonent bi daana dàq ak lëndëm ni aw làmp ci ceeñeer maanaam reetaanub yonent bi day dàq ab lëndëm ni làmp di dàqee lëndëm ci ceeñeer xar kanam ga lu ñu wëndeel la maanaam boo ko doon xool dafa ron te moom day aji tuuti mbir te aji rafet aw yaram te moom moomu aji taaru lool la aji xonq la te aji teey la ay wax maanaam wax yu teey la yonent bi yoroon aji leer la ak kaddu buy wax kaddu yu leer ngay dégg ci kàllaama bu leer nañ lexam ba rafetaayam ba dafa mel ne ndoxab wurus
te nekkoon na aji jub ab taxawaay te bindub bakkanam ba doon na loo xamante ni lu yëkkateeku la fa sunu borom. moom daal ci gàttal mooy ki gën a mat ci mbindeef yi muy ci ki nga xamante ne nii mbindeef nga tey dox ci kaw suuf yonent bi moo la gën, moo xam ci bind la moo xam ci jikko la. moroomam deesu koo gis mukk, doosu koo séentu itam ci jamono yi ñëw. ku mel ni moom musta am te du amati mukk ba ilaa yawmi diin. aji mat la ay nopp, maanaam nopp yi rëyut ndawut, aji ñuul la, peru bët yi itam lu mu amoon la. aji am ndoxum bëñ la moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. te nag dafa amoon ab sakkare yàlla, te aji taaru ay bët la, aji rafet ci boppam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. te xar kanam nga itam aji dàq njàqare la, maanaam bépp njàqare boo mës a am muy tiis wala njàqare wala ab tolof-tolof bu la jaaxal loolu ci sab àdduna, boo ñëwee ba gis yonent bi day mel ni loolu dañ koo daldi far fa sunu borom. kon mu dem ba ci biir mu ne lahu min al xawaariqi maa lam yajid li thaabiqi. nee na ñeel na yonent bi xarbaax yoo xamante ne nii defal nañu ko te kenn dootu ko amati xarbaax yooyu, muy ñi nga xamante ne jaar nañ fi ak ñii ñëw nag kenn mësu koo am. ay ngëneel yu bàyyeekoo ca sunu borom mu defal ko moom képp, amul kenn ku ko am, ku ko mës a am wala ku ko war a am, amul. moom képp la ko yàlla jagleel mu doon ab jagle ci moom. moom mooy ki nga xam ne mooy aji jiitu ji moom yàlla, te aji jubal ku ko neex, aji jiital ku ko neex. bokk na ci xarbaax ya nga xamante ne nii moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam defoon mooy nuyu ga nga xam ne moom la ko doj ba nuyu woon. doj mooy ab xeer, mu nuyu ko nuyoo bu jot ci ay kàllaama, ak dox ba nga xam ne garab ba dox na ko dal di koy ut si ñeel ko moom mi nga xamante ni moo gën képp mbindeef. xaruk weer wa nga xamante ni xaroon na ko doon na ak xarbaax bu siiw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mu ngi ko defee ci coobare yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy aji des gi di itam aji jiitu ga. nekkoon na daan keral moom yonent bi aw niir, te amoon na mayub daan mën a gisee kanam ak di gisee ginnaaw, te ay bëtam di nelaw mel ni ay bëtu mbindeef, waaye nag ab xolam musul nekk di nelaw. maanaam yonent bi buy dox day gis jëxërën li ci kanamam, waaye li ci ginnaawam sax lay gën a gis bu nekk buy xool fii. kon yonent bi ku kéemtaane woon la. bokk na ci xarbaax yonent bi moytub weñ ba, maanaam weñ ñi nga xam ne dañuy naaw nii, weñ yi nga xam ne saa borom moo leen sàkk, ñoom dañoo waliis daal di xaraamal yére wala lépp loo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko moom, daawuñu ko mësalaal. niki noonu bokk na ci kéemaan ya lépp loo xamante ne lu jafe la dafa yomboon ca moom, toll sax dafa yomboon ba woyof toy ci moom ma nga xamante ne nii mooy aji tagg yàlla sunu borom, di aji méngale ji moom ak ay xéewal. bokk na ci xarbaax yi jàmbatu picc ya nga xamante ni dañoo amoon lu leen metti ngir yonent bi xettali leen, mooy ay picc yoo xamante ni da nga leen romb rek ñu jege si ba si yow diis la seen soxla ngir nga mën leen koo fajal. dañoo diisoon yonent bi seen soxla ñoom picc yooyu ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën leen a xettali. te niki noonu jàmbatoon na itam ñeel yonent bi ab giléem ni ma ko nettali woon fii, mës naa dem ba ci yonent bi nettali ko coono ga muy daj foofu mu nekk, waaye itam balluk ndox mu neex moomu te laab lool nga xamante ni li ko indi mooy yonent bi dafa tufli woon képp ci benn teen, waaye tufli gëm fa tufli barke ba nekk ci jëmm jooju noonu tax ba teen boobu doon na balluk ndox bu neex te laab lool boo xamante ni ba tey ji tedd nga ga ak barke ba maa ngi fay walangaan ba tey ji. bokkoon na ci kéemaan ya mu mës a teg aw ñam ci ab loxoom moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye mbooloo mi dañoo toog ba yàgg rek ñëpp dégg ñam wa nga xam ne moom la yonent bi tegoon ci loxoom di sàbbal yàlla sunu borom di naan subhanallah subhanallah subhanallah. waaye itam baat ya nga xamante ne nii moom la waxantee woon ak ka nga xamante ne moo di kéwél ba, moom loolu bokk na ci kéemaan yi nga xamante ni yu ràññeeku la. bokk na ci kéemaan yi nga xam ne moom la yonent bi def alayhi salaatu wasalaam muy wax ak mbëtt moo xam ne dafa faatu, te loolu bokk na ci kéemaan yi nga xamante ni sax bokk na ci téere yi gën a mag ci taarix ak téere yi nga xamante ni li ñu indi mooy xaddis. niki noonu ëkk ga doon jooy bay yëqat ndax tiisam woowu noonu, waaye itam kéemaane na lool ëkk di jooy ñu koy woowee xam-xamu xarbaax, ndaxte daa doon lu kenn mësta gis ak lu kenn mënta defar, loolu mooy xarbaax. nekkoon na daan ziyaare ci kërug yonent ba bëkk néegu aljana,
maanaam kenn ci bëkku néegu aljanna ya bëkku néegu ka nga xam ne mooy lu ma doon wax moom lañ dénk àjjana muy ridwan kenn ci bëkk néega mi nekkoon na di ñëw di ziyaare kërug yonente bi alayhi salaatu wasalaam boobu nag fekkoon na mu nekk foofu ca kër ga ca Makka demagul sax Médine waaye daan na ko fekk foofu di ko ziyaare nga xam ne da ci daan bëgg lool ñoom ñaar ñuy laamisoo aka delloonte ay kaddu te kooku fi mu bàyyi ko mooy aljanna. am na itam aw njanaaw mooy picc yoo xamante ni nii li leen taxoon a jug mooy fu ñu toll rek di déglu ndigalu saa borom waaye naka la Abraha kooku jugoon ngir dem toj kaaba gi naka la jug ànd ak armeem ba dem ngir toj kaaba gi mi ngi xewe woon ci atum ama fiil nga xam ne mooy atum ñay wi waaye ci at boobu noonu nee nañu saa borom dafa yabal ay picc yooyu kenn ku ci nekk yor nga ci sab gémmin ab xeer boo xamante ne nii am na kuñ ko jagleel ca mbooloo ma te mu war koo rey xeer ba comme ci dal ci bopp rek day faatu picc bu ci nekk nag yor na xeer mbooloo ma yëpp Abraha ak mbooloo moom ba yëpp faatu nañ kenn képp moo ca faatuwul woon te kooku dafa mujj di daw ba foog ne mucc na dellu ca fa nga xam ne fa la dëkk dellu fa ba gis mbooloo mi nettali leen mbir mi naka la nettalee ba daaneel am picc benn bu ci desoon sànni ko xeer bi noonu la faatu. ñooñu nag ni leen Sëñ Tuubaa di woowee ci biir Jazbul Xuluub mooy ñoom ay way rëy rëylu lañ dañuy rëy rëylu ndax ñooñu boroomu rëy rëylu lañ dañuy rëy rëylu di jéem a jël place ba nga xam ne moom la saa borom moom. kon loolu moo nekkoon xarbaaxi kaaba ga waaye yàlla sunu borom mi nga xamante ne nii mooy aji màgg ji moo def ci coobareem loolu noonu lépp daal di am te kenn ku ci nekk ca ñoom mucc na waaye picc yooyu noonu rey nañ kenn ku ci nekk ca mbooloo Abraha bi kenn ku nekk ci ñoom ci borom réew yooyu noonu ñëwoon na waaye la ko taxoon a jug rek mooy toj kaaba gi kon dañuy gis ni sunu borom coobareem amul kenn ku ci mën dara li mu namoon a may yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom la ko may rek alayhi salaatu wasalaam te moom moo ko am bokk na ci kéemaani yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy ab ngelaw boo xamante ni nii da daan tàmbali ca xarem ya niki noonu daan nañu ko itam dimbali muy xeej muy kii ya nu mu tudd am na ay xeer yoo xamante ni nii daan nañ ko jàppale waaye li si ëppoon mooy ay jaasi bari waa na jaasi yu ñu ko daan jox yoo xamante ni dana ko mën a jàppale ci coobareeb yàlla sunu borom ak matam ndax moom lépp lu mu am nekkul ni moo ko feeñalal boppam waaye daraan sabab lu rek yor nag ay ngànnaay waaye aji wéeru la aji doyloo la aji féetee la fa sunu borom moom sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu bokk ci xarbaax ya garab goo xamante ne nii bokk na te ya nga xamante ni ñoo gën a rëy di gën a mag te la ko indi mooy yonent bi ci boppam moo ko fa waral ci darajaam la garab googu jóge te garab googu mi ngi maye ker di maye ay gàncax ba tey jii nii ak taw ba ak la nga xamante ne nii mooy ab teen boo xamante ne nii ni ma ko expliqué sànq waaye dañuy gis ni ci biir tuuti Sëriñ Tuubaa daa dem ba ci biir mu daal di tàmbali di nettali nag li nga xamante ne nii moo doon xare Badar ngir indi njàmbarte bi nekkoon ci saxaaba yi radiyallahu taala anhu waaye itam fit bi nekkoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak wàkkirlu bi nga xam ne moom moo nekkoon ci moom mu jëmale ko ci boromam kon ñu fas yéene dikk ci fi Sëriñ Tuubaa di indee li nga xam ne mooy xare Badar bi ñu tuddee ko Badar mu nekkoon weeru koor ñu doonoon ay nit yu jaayante lool yoo xamante ne nii lépp li leen gënal mooy diine lislaam taxaw te lenn bañ fee dox lu nduru bokkaale yàlla wala bokk di jaamu ay idole laataa sax xare Badar di tàmbali Muhammad alayhi salaatu wasalaam jël na ab suuf sànni ko waaye ba mu ko sànnee dugg na ci bëtub yéeféer yépp kenn ku ci nekk mu daal di bind moom Serigne Touba daal di wax ni sallim ala badrin jalla dujjal qulubi wa ala zawil maqamatil ula wa hizbihi wa azimi nee na yàlla na nga dollee musal te yàlla nga dollee ab tedd nga ca weer wa nga xamante ne nii dàq na bépp lëndëmub xol moom ma nga xam ni moo féete kaw képp koo xamante ni boroomu maqaama la te muy ab boroomu kawe waaye ànd ak kuréelam googu noonu moom alayhi salaatu wasalaam yàlla na nga leen dollee màggal yow yonent bi taxaw na moom ki nga xam ne moo gën ci mbindee fi yàlla yi moom mi nga xamante ni lu yàlla sàkk moo ci gën
ci digg mbooloo mi la taxaw ba nga xamante ne nii ñépp xam nañ ni kii ab tànneef la nga xam ne mu ngi mel ni ab weer moom yonent bi ci digg ay biddéew ñu waajal jëm ca borom rëy rëylu ya ak yéeféer ya kon ñu ngi waaj pour dem xare ji Badar waaye xeexaguñ ñu tàmbali dugg ci xeex bis la boo xamante ni taroon na lool metti te fettante bi metti woon na lool bis la boo xam ne itam daa taroon te metti sax ca xeex ba xeex bu taroon la bis la boo xam ni sa lañu ràññee kan mooy góor dëgg bis boobu mooy bisub ngërëm ñeel saxaaba ya ak seen yonent alayhi salaatu wassalaam bis boobu nga xam ne moom la yonent bi daal di fer lépp luy njàqare ak tiis ñeel jullit yi waaye ca la saxal lépp luy njàqare ak tiis ñeel yéeféer yi mu saxal ko ñu dëkk ca ñoom ñiy yéeféer yi boobee bis am mbégte la ñeel képp koo xamante ni boroomu gindeeku la ak boroomu jub ak boroomu tonaw maanaam képp koo xamante ni nar naa làq bénéfice bu kawee fa sunu borom moom ñoom ñoo fa nekkoon muy saxaaba yi képp nga xamante ni kon ñoom ay way texe lañ te ñoom dañoo bëgg yonent bi bëgg gu tax dañoo dem ba seer ba seey ba jeex tàkk ci yonent bi ba tax sax ñu dem ba lislaam gënal leen lépp lu ñu mën a am ñoom saxaaba yooyu noonu te itam di ay mbaax ñeel bépp jëm boo xamante ne nii ab jullit la képp kuy jullit rek amel nga leen ak cant akub tawfiix goo xamante ni war nga leen koo defaral sa diggante ak ñoom saxaaba yooyu àndoon ak Seydina Muhammad nee na bis la boo xamante ni jéggal na bis boobu bàkkaar képp koo xamante ne nii nekkoon na foofu ca teewaay ba te képp kuy dundal guddi gàmmu ni ma ko waxee sànq lépp lu dawaloon waa Badar dina la dal kon ñooñu jéggaloon nañ leen seen bàkkaar ñun nañu rafet suñu njortu kon ni képp ku toog ci mbooloo mi te ànd ak teewlu ni moom day dundal bisub juddub Seydina Muhammad say bàkkaar daal dinañuy far ba jeex tàkk kon ki ko def mooy moom yàlla mi nga xamante ni mooy borom mbindeef yi moom bàkkaar moo xam nag bàkkaar bu mag la wala muy bu ndaw waaye sunu borom mën na lu ko ëpp ñoom borom yiw yooyu noonu nga xamante ni ñoo àndoon ak yonent bi te di ñoo xamante ni nii ay way yu ñu jagleel ab mbégte lañu dajeeg nañoo ña nga xamante ne nii ay way loru lañ di ay way saxal njaqare ñoo xamante ni dañoo naqaree jànkoonteel waaye ñoom saxaaba ya ñoom ñëpp nag ay gaynde lañu waaye itam ànd nañu ak mer ak tàng jër goo xamante ne nii fas yéene nañu dox jëm ca bés bu yëkkateeku ba ndax saxaaba yi ni ko Sëñ Tuubaa waxee doonoon nañ ñu yëkkateeku lool sax zawur tifaa xil himmami ñoo xamante ni seen yitte dafa kawe woon lool sax ñoom saxaabatu rasul doonoon nañu di xëccoo ñoom saxaaba ya dee maanaam ba xare gi tàmbalee dee la ñu doon xëccoo da ngay gis ñu sànni sa morom ab dara lu ko mën a faat wala mu mën koo sànq nga daw wutu ko taxaw ci kanamam ngir xëccoog moom dee ñooñu ñooy waa xare Badar ñooñu ñooy saxaaba ya àndaloon ak Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam ñoom ñëpp nag kenn ku ci nekk jàmbaar la joo xamante ne nii day sàkku dajeeg noon ba keroog mu koy daaneel ngir rek bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom mi nga xamante ne nii mooy aji far njàqare moom alayhi salaatu wassalaam kon tàmbali na daw nañu song ñoom saxaaba ya seen nañu yéeféer yi uti nañu leen te aji ràmm gi nga xamante ne nii moo gën a kawe ci aji ràmm yi mooy Sayyiduna Muhammad waxoon na ni danañ dee tey képp koo xamante ne nii pënd bi jëm fa sunu borom neexu la te itam pënd googu nga xamante ni wëlbateeku na diggante ak tàppet ya waaye saxaaba yi mosuñoo wëlbateeku uti keneen ku dul yàlla ñoom ay jàmbaar lañu mësa doon ñoom saxaaba yi waaye naka lañu jub yéeféer yi bañ leen jubee rek da ngay mën a ràññaatle tàppet yi ci góor yàlla yi nga gis ni ñoom dañuy song di xëccoo dee waaye ñee bu xatee ba xaw a xat tuuti dañuy rocceeku ngir sàmmonteeg seen àqi bakkan xool lu ko neex daal di dem waaye ñoom loolu fekku leen ci woon waaye tamit mu daal di soqeeku bàyyi ko ca asamaan